yaa rabbi salli ala alxabibi muhammadin wal ali wal asxaabi man qad fuddilu azka salaatin maa salaamin waltudim ridwanahum yaa man li wajhika amalu. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi ñuy teewlu ak fu nu mën a nekk ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen jox seen wàccuwaay rawatin nag ci bis yi ñu nekk nga xam ne ci lañuy dàkk guddik laylatul qadr. ñu ñaan suñu borom ci dàkk googu ñu koy dàkk mu defal nu tawfeexu ñu daj ko barkeb Cheikhul Xadim. ñoo ngi am mbégte bu baax tey jii di ñëw di fàttalente ci wenn waxtaan woo xam ne ci lu jamono ji soxla la, ndax xëy na danañ ci am ay dégg-dégg yoo xam ne ñun ñu bari moom lañ gàddu ci suñuy xel ak suñuy xalaat di dox ak moom te dëgg-dëgg nañ ko war a jàppee ñun ñi nga xam ne ay niti Sëriñ Tuubaa lañ des na. mooy dëgg-dëgg lan mooy wërsëg, ndax li ñu jàppee wërsëg def ko suñuy xel ñun ñépp mooy wërsëg, ak dëgg-dëgg lan mooy alal, ak dëgg-dëgg lan mooy li ñuy wooyee barke. ñett yi yépp nag ñu tànn ci ay waat dañu cee soxla dégginu Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moom la ñuy topp di xeeñtu am jàngaleem. mooy lan la sëriñ bi jàppee wërsëg, lan la sëriñ bi jàppee alal, lan la sëriñ bi jàppee barke. sëriñ ñu ngi ciy ànd ak oustaz sëriñ Abdul Xaadir Buso alxaaji Cheikh nga xam ne mbooloo mi miin nañ ko bu baax ci liggéey bi, miin tamit taxawaayam ci yëngu-yëngu yi xam-xam yi yoonu murid yi di taxaw yépp. daanaka kuy xool yenn liggéey yi nga xam ne dañ koy liggéey ci dëkk bi ci xam-xam neewaana doo ci nga ñàkk cee gis turam. kon day mel ne dañoo tànn koo xam ne saa yu ñu waxee ne sëriñ bi nii la déggee baat sàngam, nii la déggee déggin sàngam, saa yu ñu ko waxee rek war nañoo jël wax jooju jàpp ko, ndax ku ñu xam la ci gëstu mbirum sëriñ bi. ni ma ko waxee bari na ay yëngu-yëngu yu ñuy def yoo xam ne di ko def ci njàngaleem sëriñ bi ne waa na doo ci gis turam. kon suñ ko joxee waat yooyu ngir mu faram fàcceel nañu ko ci déggeenu sëriñ bi, lu mu ñu wax rek dees na ko mën a jàpp ne déggeenu sëriñ bi la. kon bu sëriñ Abdul Xaadir bu sa waxee ba noppi nu ñu jàppee woon wërsëg mu bokkut ak ni mu waxee noonu la ko sëriñ bi déggee, bu ñu fi jógee ñu jàppee ko noona. lu ñu jàppee woon alal bu nu waxee lan la sëriñ bi jàppee alal, ndax lu mu wax ne moom la sëriñ bi jàppee alal noonu murid yi loolu sëriñ bi jàpp, bu nu ko jàppee moom la ñu war a jàpp. suñ ko jàpputoon dañoo war a bàyyi dañu jàpp ko. lu mu waxee tamit noonu la sëriñ bi jàppee barke, ñunu tamit bu ñu fi jógee noonu la ñu war a jàppee barke. kon nu ñaan suñu borom defal ko tawféex, defal nu tawféex ñun ñii di déglu, saa yu ñu dégloo ba noppi am ci ak dégg ak topp. kon sëñ Abdul Xaadir Buso bismillah. bismillahi rahmani rahim. alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafil anbiyaai wal mursalin loolu moom dëgg la moom. sayidina wa mawlana muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi ajmain. mbokk yi asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. maa ngi nuyu ñëpp di ziyaar ñëpp di ndokkeel ñëpp di ñaan suñu borom tëbbuñu kàttan ba ni ñu tàmbalee koor gi mu may ñu àggalee ko noonu. lépp loo xam ne def nañ ko ci jëf ju baax mu fulal ñu ko, lépp lu ñu def ci ab safaan mu jéggal ñu ko, te loolu mën na ko te def ko it du dara ci moom. ziyaar yi ak ndokkeel yi ak ñaan yi nag ñu ngi ciy jiital sunu kilifa bopp muy Cheikh Mouhamadul Muntaqa xafisahullahu wa raa
waaye noonu lañ koy ñaanale mbokkam yépp ñu topp ci ginnaawam ñëpp di ko jàppale ci liggéey bi noonu it lañ koy ñaanale daayira Muxaddamatul Xidma ci njiital sunu kilifa moom it di sunu sëriñ daara di suñu lépp muy sëriñ Afiya bu sa imam di rafetlu taxawaay bu baax a baax sëriñ Fallou jërëjëf ci ubbi gi nga ubbi waxtaan wi mbokk yi tey dañoo gisoon ne war nañoo waxtaane ay dëgg-dëgg yu aju ci wërsëg ak alal ak barke ci ni ko sëriñ Tuuba gisee radiyallahu anhu ci biir loolu danañ njëkki rek benn introduction benn laytaay loo xam ne mooy laytaayal waxtaan wi laytaay gi ci jiitu mooy ñun ñëpp seetlu nañ ne jamono ji ñu nekk jamono la yoo xam ne nit bu fekkente ne dafa bëgg a dem ànd ak nit ñi il faut mu dajale kàttanam yépp il faut mu am loolu ko doy sëkk ci wàllu spirituel ci wàllu ruux il faut mu jëfandikoo xelam bu baax a baax il faut mu jëfandikoo kàttanu yaramam il faut it mu jëfandikoo ay man-manam bu deful loolu rek day gis ne des na gannaaw wala boog mi ngi nekk al topp yoo xam ne mi ngi topp lu mu xamul ndax ñëpp seetlu nañ ne dund gi ñu dund wala boog nit ñi ëpp ci ñun dund gi ñu dund la boo xam ne yemalewut bu dund bu maanu ndax da ngay gis ñu baree bari yemale ko rek ci sàkku matière waaye bàyyi lu jëm ci wàllu ruu bàyyi lu jëm ci wàllu xam-xam loolu moo indi daanaka concurrence bi yépp mi ngi yam ci alal la tàmbale ci alal la yam koo gis rek alal lay wax ak poñetum àdduna ak lu aju ci wërsëg ak bari na loo xam ne dañuy jàpp ne léegi ku am alal rek mën nga koo am waaye dañuy jàpp ne it loo bëgg a fànq boo amee alal mën nga koo fànq dañuy jàpp ne boo amee alal loo bëgg a muur mën nga koo muur loo bëgg a suturaal mën nga ko suturaal fekk na ne lislaam moom bu dee alal da cee doxin wu diggu doomu doxin woo xam ne dafay am ak équilibre lislaam dafay jàpp ne alal ji nga xam ne moom la nit ki yor daf ko war a sàmmal waaye it da ko war a sàmmal mbooloo mi lislaam dafay jàpp ne adduna ji ñu nekk ab bayukaay la tool la boo xam ne dañ koy bay fa mu meññee ñu koy jëfandikoo mooy àllaaxira kon loolu lu mat a xam la mooy daal alal mujj la nekk bànqaas boo xam ne daanaka moo moomee wàllu dund gi yépp ñaareel bi mooy bari na loolu it lu ñuy juum ci lenn ci masala yi nga xam ne dafa aju ci dogalu suñu borom rawatina masala mu aju ci wàllu wërsëg da ngay gis ñu baree bari ci jullit ñi bu ñu jàppee ne wërsëg moom seen wërsëg bind nañ ko yàlla noppi na ci rek dañ naan jëratul ñuy sonn jëratul ñuy liggéey jëratul ñuy xalaat jëratul ñuy wut ay tëralin yoo xam ne moo ñuy may alal ñoom dafa mel ne dañuy jaawale li ñu yàlla sant ak ni yàlla bëgg ñu mel ko waaye dañuy jaawale yi nga xam ne mënees na koo saafara mënees na koo wutal mënees na cee am ay pexe ak yi nga xam ne kenn mënu ci am pexe maanaam nu ko yàlla dogale rek noonu nga koy jële ci biir loolu da ngay gis ñoo xam ne dañuy jël benn exemple koo xam ne dañuy jàpp ne kilifa la yorutoon dara wala boog li ko yàlla dénkoon ci alal bariwut wala ñu seetlu ne ku dëddu la waaye duñu xam lan moo tax mu won ginnaaw alal lan moo tax mu dëddu ci yenn condition li dund ak lan moo tax melokaan wii mu mel mu taamu ko loolu tax na ba ñu baree bari nangootuñoo liggéey daanaka dañuy gën a tayeel ci yëngatu lii mbir la moo xam ne ñu baree bari ci jullit ñi ñu ngi koy jànkonteel waaye noonu nga ko mën a waxee ci wàllu barke bari na kuñ koy giñ te la mu yor du barke bari na kuñ naan day sàmm fekk la muy def mees na koo tëdd na leen bari na fu ñu jàppee ne am na richesse maanaam alal bari na fa fekk alal bariwu fa sëriñ bi nag radiyallahu anhu dafa amoon taxawaay bu leer nañ ci leeral dégg-dégg yi nga xam ne day aju ci suñu dund di ko jagal di ko baaxal di ko barkeel di ko neexal muy ay dégg-dégg yoo xam ne bis bu ñu ko déggee ba noppi gëm ko dund ko lu baree bari mën naa soppi ko ci suñu dund bokk na ci dégg yi yooyu lu aju ci wàllu alal mooy lan li leew mooy lan li araam mooy lan mooy wërsëg lan mooy barke lan mooy li sëñ bi tuddee ak dafon wal jalbu lan mooy dëgg-dëgg li muy wax al maslaha ak al mafsada lan mooy dëgg-dëgg li muy wax an nafu wa durru lan mooy dëgg-dëgg li mu tuddee dëddu li mu tuddee wakiilu lan mooy dëgg-dëgg li mu tuddee bëgg àdduna lan la tuddee am bu am njariñ ak ñàkk buñ ŋàññi yooyu yëpp ay mustalahaat la ay waxin la yoo xam ne dañ ko fekk ci mbindum sëñ bi muy ay waxin yoo xam ne jar naa jàngat jar naa analyser ngir suñu dund gën a mën a yomb waaye it ñu mën koo teg fi nga xam ne foofu la ko yàlla bëgg mu tege fa bu dee waxtaan wi nag
bunt bii la bëgg a fëgg mooy buntu jéem a jàngat yenn ci ay déggin yoo xam ne Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu am na ko ci yenn baat yi nga xam ne day jagal suñu dund ñu tànn ci tey ñetti déggin bi ci njëkk mooy wërsëg, ba ca tege mooy barke, ba ca tege mooy alal. yii ay déggin la ay yu am ay maanaa yoo xam ne nit ki bu ko xamee dana tax mu réussir ci ak dundam mu am ci ndam, waaye mbooloo mi bu ñu ko xamee dana tax seenu dund mën a neex. waaye nag ay déggin la yoo xam ne ñu baree bari ñu ngi ciy juum, waaye xel yu baree bari mi ngi ciy gëlëm. bari na loo xam ne ñi ngi koy tuddee alal fekk wërsëg la, waaye bari na fu ñuy waxee barke ci loo xam ne wërsëg kase la, daray barke amu ci. léeg-léeg ñu jël wërsëg teg ko ci palaasu alal naan diw sàngam ku bari alal la, diw sàngam ku bari ku yàlla may la, fekk wërsëg rek la yor. kon lii indi na ay jafe-jafe yu baree bari ci wàllu déggin waaye ci wàllu doxalin. moo tax nag ñu bëgg koo leeral tey insha allah. baat bi ci njëkk muy wërsëg nu ko Sëriñ Tuubaa déggee ak yan jeexit lay def ci nit ki bu ko déggee na mu ko war a dégg. wërsëg ni ngeen ko xamee ci arab dañ koy wax di ko waxee baatu ar rizq nag bu ko arab waxee mooy lépp loo mën a jariñoo wala lu ñu la jox, moo xam dañ la koo jox wutal la ci àpp wala ñu bañ la ci wutal àpp. boo doon wax ay wërsëg ci arab da nga naan arzaq. ñëw na ci alquran suñu borom wax ne wa anfiqu mimma razaqnaakum min qabli an yaatiya ahadakum al mawt. borom xam-xam yi bi ñu firi loolu dañoo wax ne yàlla li mu ci jul mooy na ngeen di joxe ci li leen yàlla wërsëgal ci alal ak ci daraja ak ci xam-xam. kon fii rek dañuy daal di commencé di dégg ne wërsëg yëmut ci alal. alal mën naa nekk wërsëg, daraja mën naa nekk wërsëg, xam-xam mën naa nekk wërsëg. beneen aaya muy wax naa loolu mimma razaqnaahum yunfiqoon ak aayaat yu baree bari yoo xam ne ñëw na ci alquran ñu cay fekk baatu wërsëg. bu ñu demee ci alquran yi danañ ci fekk suñu borom di jëfandikoo baatu raziq, aji wërsëgal. borom xam-xam yi dañuy wax ne baat boobu moom nit mën na koo bokk ak yàlla, nit mën nay wërsëgal, yàlla mën nay wërsëgal, muy raziq. raziq bu ñu nee nit kuy wërsëgal mooy nit koo xam ne yàlla dafa jaarale ci loxoom wërsëgu jàmbur, kooku la ñuy wax kuy wërsëgal. waaye kay wërsëgal dëgg-dëgg nag ka nekk ci ginnaaw mbir mi kii yëngal machine bi dëgg-dëgg mooy suñu borom. liy wane ne nit mënees na koo tuddee raziq mooy li ñëw ci alquran suñu borom wax ne wa ja'alna lakum fiha ma'aish wa man lastum lahu bi raziqin. ñoo leen defal seenu dund waaye yéen seen yoon nekkul ci seen wërsëg. foofu jëfandikoo na fa baatu raziq. beneen aaya muy wax naan wa ya'buduuna min dunillahi ma la yamliku lahum rizqan min as-samawati wal ardi shay'an wa la yastati'un. mooy ñii may wax seen wërsëg du jaar ci seen loxo ci genn anam, doonu leen ci dara. bu dee wërsëg nag ci te maanaam yi moo ñu gën a ñor mooy ci borom xam-xam yi bu ñu waxee wërsëg luñ ci jublu. Qaadi Iyaad dafay wax ne baatu wërsëg foo ko gisee ci alxuraan wala nga gis ko ci xadiis wala nga gis ko ci waxi gaa yu baax yi xamal ne mooy li la yàlla jox ak lu mu mën a doon. kon li la yàlla jox mën na nekk lu lew, mën naa nekk lu araam. loolu mooy wërsëg. kon wërsëg buñ ko waxee ci ahlu sunna wal jamaa ñoom dañuy wax ne wërsëg mooy lépp loo xam ne yàlla daf ko wommat teg ko ci say loxo nga jëfandikoo ko, loolu rek mooy wërsëg. kon ci biir loolu dañuy gis ne wërsëg am na maanaam mu yaatu, mën naa dugg it ci domaine yu yaatu, ndax dañ naan lépp loo jariñoo rek ak nu mu mën a doon moo xam lu lew la moo xam lu araam la wërsëg boobu. Imaam Qurtubi day wax ne wërsëg ca dëgg-dëgg mooy lu nit ki dundee. lu dundet mooy lépp luy dund lu mu dunde te loola di des ci yaramam wala muy participer ci ruuxam ni muy màgge, loola la ñuy tudde wërsëg. loolu lay wax naan wa risqu xaqiqatuhu maa yatagadda bihi alxayu wa yakunu fihi baqaau ruuxihi wa namaau jasadihi. kon wërsëg fii dañuy gis ne wërsëg kon yaatu na. wërsëgu doomu aadama da ciy dugg, wërsëgu ku dul doomu aadama yi da ci dugg, muy lépp luy ñukk ci kaw suuf mu ngi ndundet yi wala boog mala yi ak bàyyi may ni ngi noonu bu ñu waxee wërsëg lu ñuy lekk da ciy dugg, laneen luñ dul lekk da ciy dugg. wërsëg mooy lépp loo xam ne rek faje nga ko say soxla, jariñoo nga ko. kon mën naa nekk aw ñam, mën naa nekk ak jur, mën naa nekk laneen loo xam ne dafa am ruux, mën naa nekk ay garab yu meññ, mën naa nekk ay yére, mën naa nekk alal joo xam ne danga koo denc di ko dunde, lu lépp wërsëg la. waaye nag lépp loo xam ne jëriñoo ko ak donte dañ koo mën a jariñoo
waaye yow jëriñoo woo ko jotoo koo consommé loolu kenn du ko tuddee wërsëg. dañuy wax naan ku amoon dara man koo jariñoo te jëriñoo woo ko jàppat ne la nga am du sa wërsëg waaw ndax lii sa wërsëg mooy li nga jariñoo. kon mën ngaa yor alal ju bari fekk ay wërsëg yi jàmbur rek nga yor nit it mën na laa romb yor alal muy nga koy gis ci poosam fekk yow sa wërsëg la ndax yaa ko war a jariñoo. kon loolu moo tax boroom xam-xam yi doon wax naan koo gis ci àdduna balaa faatu dana jël wërsëgam kenn mënut a lekk wërsëgu jàmbur kenn mënut a lekk wërsëgu jàmbur kenn du lekk sa wërsëg mënoo lekk wërsëgu kenn. loolu la Sëriñ Tuubaa di wax naan ar rizqu fil xalaali laysa yaqsuru wa qasruhu alayhi laysa yansuru wërsëg kenn du ko yemale rek ci lu lew déedéet ndax nit day jëfandikoo lu lew léeg-léeg it mu juum jëfandikoo lu araam waaye lu mu xas jëfandikoo rek dañ ko tuddee wërsëg. bayit woowu bi mu koy saraa dafa wax ne kenn du wax ne wërsëgu jaam wi lépp day lew déedéet dañ naan lépp lu mu jariñoo rek wërsëgam la ak donte lewut. kon foofu li ñu fi mën a tënk mooy lépp loo jariñoo ci sa dund moo xam da nga koo lekk wala da nga koo naan wala da nga koo sol wala anam goo ko mën a jariñoo rek moo xam yaa ko moom moo xam moomoo ko moo xam lew na moo xam dañ koo sit moo xam dafa araam boo fekkee xas nga ko jëfandikoo rek loola wërsëg lañ ko tudde ci charia loolu wërsëg lañ ko tudde ci charia. liy wane ne wërsëg mën naa lew mën naa araam nag boroom xam-xam yi cibbe nañ ko ci laayey ji nekk ci sóoratu Saba fukkeelu aaya ak juróom li suñ borom di wax naan kulu min rizqi rabbikum washkuru la baldatun tayyibatun wa rabbun xafuur na ngeen di lekk ci wërsëgi seen borom waaye fii daf cee teg wa rabbun xafuur ak yàlla moo mën a jéggale mi fi mu tuddee njéggal rek kon daf lay wan ne wërsëg léeg-léeg mu nekk lu araam loo xam ne dafay laaj tuub. kon lii mooy wërsëg ca dëgg-dëgg nii la ko ahlu sunna jàppe am na nag kuréel bu ñuy wax mu'tazila ci wàllu pas-pas ñoom dañoo jàpp ne wërsëg mooy li nga moom waaye loolu njuumte la dañuy jàpp ne wërsëg bokkut ak li nga moom bokkut ak li nga liggéey déedéet. kon foofu baax na ñu teqale lan mooy ban différence moo am entre lan moo teqale diggante wërsëg ak pàggatéef ak moomeel. wax nañ léegi ne wërsëg mooy lépp loo jariñoo kon mën naa nekk loo fàggu mën naa nekk lu keneen fàggu léeg-léeg sa wërsëg mën nga koo jote ci li nga liggéeyal sa bopp waaye léeg-léeg mën nga koo jote ci lu keneen liggéey. sa wërsëg léeg-léeg mën nga koo jote ci li nga moom waaye léeg-léeg mën nga koo jote ci li keneen moom. loolu moo tax Ibnu Xaldun dafay wax ne nit saa yu demee ba mën a liggéey day daal di jug di daan dooleem ngir mën a dépenser ci ay aajoom yi mënta ñàkk daan ne bu boobaa nag liggéey bi muy liggéey am na ci liggéey yoo xam ne méttiwut da koy accompagner rek lu mel ne taw bu dee bu fekkee day bay day xaar taw bi bu taw bi kii moom muy déq muy ji ak di déqee ko def di góob ak di def yëf nga xam ne day accompagner rek taw bi waaye ki saxal meññeen mi dëgg-dëgg mooy taw bu ko defee nag lépp loo mën a fàggu ak noo ko mën di fàggoo bu fekkee jëfandikoo nga ko loolu la ñuy tuddee wërsëg bu fekkee jëfandikoo ko yow du sa wërsëg waaye wërsëgu jàmbur la. loolu misaal mi ci gën a leer mooy ki nga xam ne biñ ko xamee ba niñ ko noppee gis dañoo gis muy dang-dangi ci di wut alal am na ci loo xam ne moom jariñoo na ko lam jariñoo wala mu dugal ko ci barab boo xam ne daf koy jural ay jëf yu baax yu koy fekk ci bàmmeelam yooyu wërsëg la waaye li nga xam ne da ko fee bàyyi ñu donn ko loolu du wërsëg alal la kon wërsëg mooy li nga jariñoo waaye lu bokkut ak loolu rek du wërsëg. wërsëg nag am na ñaari xaaj ci ni ko Sëriñ Tuubaa jàngale ndax nit ñi dafay siiw ci seeni nopp lool fu ñu waxee wërsëg ñu jëmale ko ci wàllu alal sëriñ bi nag xamal nañu ne wërsëg yemul ci alal waaye am na lu ñu tuddee wërsëgu saahir ak wërsëgu baatin wala boog ñu ko tuddee wërsëgu yaram ak wërsëgu ruux ak xol. wërsëgu yaram wala wërsëg wi ñu mën a teg loxo mooy wërsëg wi nga xam ne mooy participer ci ni sa yaram di màgge mooy liy dundal yaram kon bu ñu jëlee lu mel ne ak lekk gi nga xam ne da nga ko jël lekk ko loolu sa wërsëg la wërsëgu yaram la naan gi nga naan wërsëgu yaram la yére yi ngay sol di ko jariñoo loolu wërsëgu yaram la wërsëgu zaahir la wërsëgu ruu nag wala wërsëgu baatin mooy wërsëg wi nga xam ne day dundal ruu di dundal xol kon loolu mooy lu aju ci xam yàlla ak li ñuy wax ilmul yaqin ak yenn yi nga xam ne suñu borom daf la koy wan di la ko yenkeewal ak
mbalaan yi nga xam ne suñu borom dafa koy muril ngay xam loo xam ne nit ñi nga bokkal nekk ci kaw suuf duñ ko xam. loolu mooy wërsëgu roo loolu mooy wërsëgu baatin. bu dee wërsëgu yaram moom lii njariñam mooy day yokk sa yaram kàttan daf koy protéger moo tax moom dafa am fu mu tàmbalee am fu mu yam nit ki fii ak ñu ngi dund rek mën naa am mi ngi jot wërsëgu yaramam waaye saa yu demee ba faatu wërsëgu yaramam daal di jeex. wërsëgu yaram woowu mën naa ñëwee ci anam goo xam ne da lay indil ak texe waaye mën naa ñëw ci anam goo xam ne daf lay indil ak texe ndax gis nañ ko yor alal ba tàyyi teewut muy dund naqari. bu dee wërsëgu baatin nag wala wërsëgu ruu moom ay xam-xam la lay jox yoo xam ne saa yu ne day ànd ak texe gu sax faw suñ borom nag moo warlul jaam bi ñaari wërsëg yépp waaye wërsëgu njëkk yi daf ne ko mu fàggu ko muy wërsëgu yaram daf ne ko mu wakiil lu ci ba noppi di ci sabablu muy wërsëgu yaram waaye wërsëgu ñaare bii moom dañ koy fàggu muy wërsëgu xol wërsëgu ruu wërsëgu baatin lu ñuy fàggu la lu ñuy wut la. ci sëriñ Tuubaa nag ak ci suufiyanke yëpp dañoo jàpp ne wërsëgu ruu moo gën a tedd moo gën a mat a bàyyi xel moo gën a mat a sàkku mutasawwif yi dañuy wax naan suñ borom bu la joxoon alal judul jeex nga ciy lekk yi gën a neex nga gis keneen koo xam ne daf koo jox wërsëgu xam yàlla ak ilmul yaqin na nga xam ne bu boobaa kee mu jox wërsëgu xam-xam moo la ëppale wërsëg foofu moo la ëpp sens foofu ndax moom daf koo jox wërsëg woo xam ne mooy dundal ruuxam daf koo jox wërsëg woo xam ne mooy dundal xolam daf koo jox wërsëg woo xam ne mooy dundal bakkanam. lii nag ñu ngi ko jëlee ci benn ndénkaan boo xam ne sëriñ bi da ko doon dénk kenn ci mag ñi ndénkaan li lu sëñ bi bindal boppam la ci loxoom dafa wax ne bismillahi rahmani rahim sallallahu taala ala sayidina muhammadin nabiyihi alkarim bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi alwaxidi razaq maa ngi sant yàlla mi nga xam ne moom rek moo yore wërsëg wasalaatu wasalaamu ala almustagni birrazaqi an il arzaq di julli tey ñaan suñu borom dolli xéewal ci yonente bi nga xam ne dafa doyloo yàlla mi nga xam ne moom rek mooy wërsëgal ba soxlaalu kenn dara daa ciy teg ne daal di wax ki mu doon dénk ne ko na nga sant yàlla mi nga xam ne moo wane ne wërsëgu ruu moo gën a tedd moo gën a am maanaa wërsëgu yaram ndax wërsëgu ruu ay maarif la lay indil day tax nga xam yàlla nag lim lay indil mooy dund gu neex ba faaw loolu la lay jural bu dee ñaareel bi nag te mooy wërsëgu bitti te mooy wërsëgu zaahir wërsëgu yaram moom day yokk sa yaram kàttan rek te loolu dafa am fu mu tàmbalee am fu mu yem daal ne suñu borom moo digal jaamam yépp ñu sàkku wërsëgu ruux waaye nag wërsëgu ñaareel bi te mooy wërsëgu yaram moom daf leen ko warloon ala kulli xaal dañ ciy jot daal ne gaa yi yàlla yeewu dëgg fu ñu toll dañuy sàkku la leen suñu borom digal ñu sàkku ko te mooy wërsëgu ruux te loolu mooy rek ñu sax ci santaane yi bàyyi tere yi bu ñu ko defee dañuy daal di am barkeb wërsëgu yaram bu dee ñi nga xam ne yeewuñ nag ñoom dañuy bàyyi li leen suñu borom sant ñu sàkk ko nekk ca la nga xam ne suñu borom warlul na leen ko ba noppi te mooy seen wërsëgu yaram bu ko defee duñ ci am benn duñu am xam-xam duñ xam yàlla waaye it duñu am seen wërsëg duñ ca am du am barke buñ mën a dund daal ne li ñu suñu borom sant leen rek la mooy wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun jaamu yàlla la ñu yàlla sant waaye li ñu warul mooy wërsëg bi nga xam ne moo war a yor suñu kàttanu yaram ndax suñu borom moo wax ne wa ma min dabbatin fil ardi illa ala llahi rizquha daan ne ko yow mbokk mi maa ngi lay digal nga nekk abdan naafiya na nga nekk jaamu yàlla mi nga xam ne njariñ ci moom rek lay jóge bu boobaa lu yàlla namm nga jariñoo ko dana la ko jox dana ko teg ci sa loxo waaye it lu yàlla bëggul nga jariñoo ko dana la ko fanqal ba noppi dana la musal ci seytaane dana la musal ci bakkan bi nga xam ne daf lay yóbbu ci naka su dul noonu na ngay rafet njort ci suñu borom ak ci soppeem yépp boobaa da nga jariñu ci lépp loo xam ne suñu borom daf la ko tànnal kon fii ndénkaan bi muy gudd muy gàtt liñ ci mën a tënk rek mooy sëñ bi dafa bëgg a wane ne wërsëgu roo wërsëgu xol moo gën a mat a sàkk ndax moom mooy am meññat bi nga xam ne day des ba faaw moom it niñ koy sàkkoo mooy jaamu yàlla ak jëf ju baax te xam nañ ne jaamu yàlla ak jëf ju baax mooy
mooy bëgg-bëgg bi nga xam ne wala objectif bi nga xam ne moo tax suñu borom wàcc nit ci kaw suuf. wërsëgu roo nag ñi yeewu ñëpp ñi xam yàlla ñëpp moom la ñuy sàkku ji bu ñu ko sàkkoo rek lañ bëggoon ci wërsëgu yaram day daal di ñëw. ñi nga xam ne nag xamuñ yàlla wala boog seen xel dafa des ñoom seen wërsëgu yaram rek ci la ñu nekk boobaa nag wërsëgu yaram duñ ca am loo xam ne waruñ ko woon a am lu yàlla dogalu ñu am ko ca duñ ko ca am ba noppi it lañ doon dabu duñ ko am waaye it lañ waroon dabu duñ ko am te mooy xam suñu borom subhanahu wa taala li tax nag gaa yi yàlla yi ñoom di gën di fonk di sàkk wërsëgu ruux ñi sàggan di xool rek wërsëgu yaram loolu dafay dellu ci kenn ku ci ne na ngay xoolee àdduna waaye kenn ku ci ne sa xaal fa mu toll kenn ku ci ne sa li nga ñam ci yàlla fi mu toll kenn ku ci ne sa maqaam fi mu toll loolu boo demee ca téere bi ñu tuddee alxikamul ataiya am na ca xikma boo xam ne daf koo tuddee daf koo tëggee nii li yunfiq du saatin min saatihi alwaasiluuna ilayhi wa man qudira alayhi rizquhu assaa'iruuna ilayhi loolu boroom xam-xam yi bi ñu koy saraa ku mel ne Ibnu Ajiba ak Zarruq dañoo wax ne ñi nga xam ne dañoo xam yàlla di dox ba àgg ca suñu borom duñu amati soxla ci àdduna bay sàkk wërsëgu yaram ñoom daanaka dañoo seen xol dafa jeex ci àdduna dañoo jóge ci aalamul ashbaax dem ci aalamul arwaax monde bi nit ñuy dund ñoom dundatuñ ko dañoo jóge ci aalamul mulk dem ci aalamul malakut moo tax yàlla daf leen di tëbbu ay wërsëgi xam-xam yu dul jeex daf leen di ubbile ay magasin yi dégg-dégg moo tax bu ñu waxee rek day feeñ ci seen wax da ngay gis ne dañuy génne ay xikam dañuy génne ay wax yoo xam ne da ngay xam ne rek ci suñu borom la jóge lu leen yàlla yenkeewal la lu leen yàlla sol la waaye nekkut lu ñuy loo xam ne nit mën na ko amal boppam te loolu jàpp naa ne ku bàyyee xel ndénkaane sëñ bi ku bàyyi xel waxi sëñ bi ci wasaaya yi mu def ci xikam yi mu def ci tomb yi mu daan def dañ ci seetlu wërsëgu ruu yi ni mu ciy feeñe bu baax a baax bu dee ñi nga xam ne àggaguñ ci suñu borom nag waaye ñi ngi dox jëm ca ñoom ba tey comme seen xel dafa nekk ci àdduna moo tax lu baree bari la ñuy génne du nekk xam-xam waaye wër mu lay nekk ay defe-defe lay nekk rek ndax ñoom suñu borom ubbi la gu leen maa ngi say xam-xam ñoom la war ci ñoom mooy ñuy jihaat ak seen bopp moo tax it bu ñu lay jox duñ la mën a jox lu bari ndax duñ la jox lu ñu amut waaye nag ku ca góorgóorlu mën ngaa àgg ba mën a am ci wërsëgu ruu yooyu dañ daan wax naan isa aradta an yattasia alayka ilmul azwaq faqtar anka maddat al awraq boo bëggee am la gaa yi amoon da nga fiy bàyyi li gaa yi njëkkante li gaa yi njëkkante nag mooy wërsëgu kaw yi kon loolu mooy ñaari xeeti wërsëg yi am bu ñu jëlee exemple ci sëñ bi nag dañuy gis ne ñaari wërsëg yépp yàlla joxoon na ko mën naa cee jël benn misaal rek ci benn texte boo xam ne dafa ñëw ci Minanul Baaxil Xadiim bu Cheikh Mamadou Bachir sëñ Bachiru dafay wax ne alal li ci yàlla joxoon Sëñ Tuubaa kenn xamul lu mu toll alal ndax dañu ñun ci suñuy gëstu jàpp nañ ne jamonoy sëñ bi bokkoo bu fekkente ne fii ci Afrique nekk fi woon ki ëppoon alal mën nañoo jàpp ne bokkoon nañ ci ñi ëppoon alal ñu baree bari dañuy imaginer sëriñ bi jàpp ne xëy na yorutoon alal dëgg la alal yitteelu ko woon waaye li ko daan ñëwal ci alal moom néewaale nga dem feneen fekk ko fa moo tax Sëñ Basiiru ne ni ko daan ñëwal ci alal ci tolluwaay bi ak melokaan yi kenn xam nu mu toll waaye nag moom musu cee am soxla danga daan gis ay téeméeri nit ak i junni nit ñoo xam ne dañ daan sonn lool di daj lu ne ngir jox ko àddiya nee na ni alal ji daan wala ngaa ne ci moom boo koy xool day mel ne taw bu waame bu sax taw boo xam ne day taw rek bañ a nga xam ne du sebet nee na nag loolu lépp mi ngi ko jëlee ci maa ngi say suñu borom yi nga xam ne mooy wërsëgal ñëpp waaye nee na wërsëg yooyu nit ci Sëñ Tuubaa daan doxale mooy rek dafa daan mel ne xaarisin yuqassim wa xaasinin yunfiq moom day mel ni rek yàlla dafa teg ci loxoom wërsëg yooyu ngir mu war koo séddale ngir mu war koo wattu dépensé ko yafaalu bi yadihi haa wa haa foo ko fekk day dépensé ci loxoom
jëlal am jëlal rek la daan wax yaminan wa shimalan da daan dépensé ci ay yoram di dépensé ci càmmoñam nee na boo ko bëggee melal dañ koy mën ngaa wax ne day mel ne moom la aaya bii doon waxal aaya bi suñu borom di wax naan wa man razaqnaahu minna rizqan hasanan fa huwa yunfiqu minhu sirran wa jahra am na ci jaam ñi ñoo xam ne dafa leen wërsëgal fuñ toll dañuy dépensé ci lu feeñ ak ci lu nëbb waaye nee na ni ma amee woon wërsëgu alal noonu la amee woon wërsëg yi xam-xam nee na nag alal moom daw ko bàyyi xel yitteelu ko waaye xam-xam nag moom daw ci doyal moom xam-xam ni mu ci meloon mën nga ko nuróole jën ji nga xam ne fu mu toll gimiñam mi ngi ci géej waaye nag du doyal ci géej mukk du doyal ci géej mukk waaye ni mu daan dépensé ci alal ci xam-xamam ni mu daan tabee ci xam-xamam boo koy xoolit mën nga ko nuróole géej gi nga xam ne day yaatu ku ñëw mu jox la la nga ca soxla moo tax al-Alawi bi mu koy woy daf ko woye ne tafarraqatil amwaalu minka shatara madara alal de ni nga koy def moom ëpp na alal ni nga koy def ëpp na alal ji day tusaaroo jóge ci yow nekk ay dog it ku ñëw rek jël sa wàll banaanuka laa tubqi wa kaffuka laa tadar sa tenq yi du bàyyi dara waaw sa baaraam yu bàyyi dara sa tenq yi du bàyyi dara mooy alal ji ni muy ñëwee noonu nga koy dépensé waat Sëriñ Basiiru teg ci ne ñaari wërsëg yëpp lu baax la ndax xam-xam bi mu amoon moom sëriñ bi yàlla rek a taxoon mu ko doon wut moo tax it ba mu ko amee rek daf ko daal di jëfee alal ji nag musu koo fàggu moom alal ji yëpp daf ko daan ñëwal noonu rek musta war ay fas di fàggu alal musta ami oto wala ay gaal ngir wuti alal musta laaj kenn dara musta tukki yu sori ngir wut alal musta bay ngir wut alal musta tukki yu danger ngir wut alal waaye nit ñi daan ñu daan ñëw rek daan ko sotti seen addiya waaye moom lu mu musaan di jël lu leew lay doon fu mu ko musaan di dugal ci fu leew lay doon moom li ko yitteeloon mooy topp suñu borom ak liggéey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu la ko yàlla faye nag ba tàggatal ko nit ñëpp kenn ku ci loo am di ko indi Sëriñ Basiiru tekki ne mos naa koo dégg ci benn jotaay bu mu ñu doon waare moom sëñ bi muy wax ne mbir mu yéeme di xam naa ne xew na daal ne da ngay gis ñaari waay yoo xam ne kenn ki day ëpp doole nit ñi di leen jiital ci aw yatam ngir bëgg a am seen alal du tax nit ñi duñ ko jox dara wala ku koy jox dara it bala ko jox dara day fekk da ko caa forcé nee na loolu misaal mi mooy buur yi dañ daan jiital nit ñi di leen laaj ay impôt di leen laaj ay galak di leen laaj yu baree bari te nit ñi bala ñu leen a jox daanaka dañ koo foqate ci ñoom daana gis koo xam ne du laaj kenn dara waaye fu ne àddee di fa jóge di ko andi ci moom daan ne te lii gën a metti kiy joxe àddee mooy kii muy joxe àddee bu ñëwee bu ko gisut wala mu bañ koo nangu kon loolu daf lay wax ne ñaari wërsëg yëpp amoon na kon loolu mooy wërsëg lépp lu nit ku jariñoo ci ak dundam moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon wax naan doomu aadama fu mu toll daan sama alal te fekk yow sa alal amoo ci lu may li nga lekk mu rees ak jàmm ak li nga sol ba mu ràpp ak li nga saraxe mu jiitu la ci sa bàmmeel di la fa xaar léegi boo xamee ne loolu mooy wërsëg am na ay jeexit yu muy def ci yow jeexit ja ci jiitu mooy ci wàllu pas-pas li nga war a gëm mooy ne yàlla moom lépp nu ko neexit lay doxalee waaye nguurug yàlla gi kenn du ko tuddee wërsëg ndax boo ko tuddee wërsëg rek mooy kon day laaj ne dafa war a am ku ko wërsëgal te yàlla moom mooy wërsëgal waaye kenn du ko wërsëgal bokk na ci liñ ci war a gëm it ci wàllu wërsëg mooy ñu gëm ne wërsëg yépp ci loxo yàlla la nekk ku ko neex mu jox ko ca la ko neex suñ borom moo wax ne képp kuy dox ci kaw suuf maa la yoreel sa wërsëg wa ma min dabbatin fil ardi illa ala llahi rizquha ki nit ku ne lépp luy dox ci kaw suuf xam naa fa mu dëkk xam naa fa mu nekk te it lu mu yàgg-yàgg wërsëgam dana ko fekk ci ay loxoom saa yu jotee rek dana ci jot wa ya'lam mustaqarraha wa mustawdaaha daal ne lii may wax ña ngi ko bind ca lawhul mahfuus te dara du ci soppeeku kullun fii kitaabin mubiin waxaat ne bind nañ ci asamaan ne nit ñépp danañ jot ci seen wërsëg wa fi samaa'i rizqukum wa ma tu'adun
mu àgg ci di ko waat fa wa rabbi samaai wal ard innahu la xaqun misla ma annakum tantiqun. war ngaa gëm ne it wërsëg mooy lépp loo jariñoo rek comme ni ñu ko waxee woon. bu dee ci wàllu fiq moom li muy gëstu ñaar rek la, ñaar mooy wërsëg bi nga yor day xool bu fekkente ne li ngay jëfandikoo am nga ci ndigal muy la lii lu lew la, bu fekkee li ngay jëfandikoo amoo ci ndigal mu ne la lii lu araam la. ni ko noonu it fiq li ñu lijjanti mooy lii nga yor lépp loo xam ne mën nga ko jaamoo yàlla, boo ci jaamoo yàlla muy la kon sa jaam yàlla gi nangu nañ ko, ndax yàlla ku teey la du nangu lu may lu teey. lépp loo jaamoo yàlla te teeyut muy la boo ci jaamoo yàlla duñ ko nangu. kon fiq wàllu boobu lay lijjanti. kon jeexit ci wàllu fiq foofu lay jëm. bu dee ci wàllu tasawuf nag ak ci wàllu tarbiya, boo gëmee ne wërsëg ñii la doxee dana la jural ay jeexit yu bari, sa dund dana soppi ko ndax da nga wakkilu ci yàlla wakkilu gu wér, da nga ko bàyyi xel bu baax, da nga ko wóolu lool it, ndax ku gëm ne yàlla rek mooy wërsëgal, wërsëg doo ko sàkkoo ci kenn ku du suñu borom. kon yëg ne wërsëg fenn lay bàyyi ko dana tax nga bàyyee sa mbir yépp suñu borom, dana tax lu yàlla dogal ci yow it nga nangu ko, moo xam muy dogalub yiw wala dogalub ay, moo xam muy jàmm, moo xam muy ay, moo xam muy lu neex, moo xam muy lu naqari. ku gëm lii it da nga gëm ne suñ borom nu ko neex lay wërsëgale ab jaamam. am na ñoo xam ne seen wërsëg dafa yaatu, am na ñoo xam ne seen wërsëg dafa gàtt, am na ñoo xam ne daf leen di jox lu bari, am na ñoo xam ne daf leen di xañ, am na ñoo xam ne daf leen di jox lu tuuti. kon kiy jariñe ak kiy lore ca dëgg-dëgg, kiy joxe ak kiy xañe ca dëgg-dëgg mooy suñu borom. moo tax suñ Tuubaa di wax naan man danna gayra allahi yuxni aw yadur fa daaka fi daarini suu kaddin wa dur addur wa nafu min arrahmani laysa min albidaani wa suudaani. jugewut ci ku weex, jugewut ci ku ñuul. faneen mu ne addur wa nafu min aljabbaari, ci yàlla ñëpp doole ñëpp moo mën a jariñe moo mën a lore. laysa min alfujjaari wal abraari, lor ak njariñ mënut a jóge ci ku jubut ak ku jub. faneen mu wax ne addur wa nafu min alwahaabi, kii maye te am lépp ci moom rek la njariñ ak lor di jóge, waaye mënut a jóge ci say noon yu la bañ, mënut a jóge ci say sopp yu la bëgg. laysa min al aadaai wal ahbaabi. kon ku xam ne yàlla rek mooy jariñ mooy lore, du yaakaar jariñ wala lor ci kenn ku du suñu borom. boo xamee ne wërsëg ñi la demee dana tax nga doylu, dana tax nga mën a muñ, dana tax nga rafet njort suñu borom. ndax ku yëg ne wërsëg yëpp ci loxo yàlla la nekk, tey lañ ca am kenn mënu la koo xañ, dana tax nga wóolu suñu borom, dana tax it doo bëggee, dana tax doo tiit, dana tax doo fér-féri, dana tax it doo xér, ndax da nga xam ne lépp loo war a jot da nga ci jot. lii nag dana la indil dund gu neex, dana la indil xel mu dal. boo demee ci masaalik lu baree bari Sëriñ Tuubaa wax na ko ci, nee na di topp ci gannaaw nit di ko maral ay tànkam ak di ragal nit wala di xemmem lam yor ak di wittewoo sa wërsëg wala nga koy jàmmal nit, loolu lépp xamal ne ñoom mënuluñ la dara, ndax mënuñ laa jox la yàlla joxut. ndax suñu borom fendal na xelimaam nga ci lépp lu war a am suñu borom bind na ko. wa farakal mawla min arbain ajal wa xuluqin rizqin wa xalqin qul ajal. suñu borom kañ la nit ki war a faatu noppi na ca, nam war a mel ci jukko noppi na ca, lam war a am ci wërsëg noppi na ca, nam koy na bindiin war a mel loolu yépp noppi na ca. Sëriñ Tuubaa teg ci masaalik ne képp kuy wut nag lu yàlla dogalut day sonal boppam rek waaye du ci jot mukk. bokk na ci moo tax ñoom dañ daan wax ne bokk na ci teggin yi war a yaar ci sa diggante ak sa borom mooy doo bëgge, doo ragal ku dul suñu borom, doo jàmbat nit. moo tax bi muy lim teggini biir ci masaalik wax na ne wa minhu aydan iltifaatun bi tamaa wal xawfi wa shakwa li xalqin in waqa. kon bul geestu nit di ko wan kanam wala di ko wan ginnaaw, waaye na ngay dëgmal sa borom. lii it ku ko xam dana tax sa wërsëg da nga jiital wërsëgu xam-xam ak xam suñu borom ci wërsëgu bitti te mooy wërsëgu yaram rek. ma tàmbalee tënk ndax waxtu mi ngi dem, waaye dana tax it ngay sant sa borom, dana tax ngay sàmm, dana tax nga sax ci njub ci di ko wax ak di ko def.
ndax saa yoo xamee ne rek liggéey bi ngay liggéey wala yëngu yi ngay yëngu ay sabab la rek waaye kii dogal dëgg-dëgg kii mayee dëgg-dëgg mooy suñu borom saa yoo xamee loolu dana tax lu la yàlla jox da nga ci sàmmanteeg àqam lu la yàlla jox da nga ko dugal fam la ko dugal loolu alal ji la yàlla jox da nga ko dépensé fam la ko dépensé loolu wér gi la yàlla jox da nga ko jëfandikoo ci jaamu yàlla ji mu bëgg nga jëfandikoo ko ci loolu moo tax suñu Tuubaa doon wax naan bokk na ci àq yi wërsëg nit lu ko yàlla jox ci wërsëg rek mu jaamoo yàlla ca nam ko sant ca wërsëg woowee nam ko sant mu jaamoo ko ca wërsëg woowee daf daan wax ne fa in takun aakila risqallaahi wa anta fi kulli zamanillaahi walam tatub li talabil gufraani mujtahidan fa daaxilu niiraani bu la yàlla joxee wërsëg nga koy lekk ba noppi di fo dëkkee fo te tuuboo farlu jàppal ne sawara man lay xaar di wax naan laa taakulanna abadan risqal ilaa fi kulli xiinin summa taabudi siwa sañoo lekk wërsëg yàlla ba noppi di jaamu keneen ku dul moom te yàlla lu mu la jox rek am na lu mu la sant nga jëfandikoo ko ca loolee bu la joxee alal am na ay buntu yu mu la ubbil ne la foofu nga koy dépensé bu la joxee wér-gu-yaram am na ay jaamu yàlla yu mu la ubbil ne la foofu nga koy dépensé bu la joxee daraja am na nu mu la wax ne noonu nga ko jëfandikoo saa yoo fa bàyyee lool nag def la neen mooy yaa ngi jaamu keneen ku dul suñu borom kon bu la yàlla joxee wërsëg na nga ko ci jaamu comme ni ngay soxlaa mu dimbalee la wala aksir al amala lillahi al ahad miqdaara faqrika li awnihi abad am na faneen fu ñu waxee naan yàlla àq ji maam ci xéewal yi ñuy jox mooy ñu jaamu ko wéetal ko waaye it ñim ñu booleel ñi xéewal gi jaar ci seen loxo ñu xam ne ñooñu daa mënta ñàkk ci ñoom rek wa an tara kullal wasaiti bi qahri dil wara yàllaa ko jaar ci seen loxo mënuñ ci dara ki nga xëy mu may la alal baa mu lay jox xam-xam baa mu lay jàngal lam la jox yàlla da ko jaarle ci ay loxoom rek waaye ala kulli xaal bu jaarutoon ci moom it yàlla dana ko jaarle ci leneen ba mu egg si say loxo ndax sa wërsëg la moo tax lañ ca war a jëfandikoo mooy war ngaa sant yàlla waaye war ngaa sant ki mu ko jaarle ci ay loxoom loolu boo ko defee da nga boole diggante xaqiqa ak sharia bu ñu xamee ne wërsëg nii la demee dana tax suñ diggante dana mën a ratax danañ mën a bëggante danañ mën a mbokkoo ndax suñ Tuubaa day wax naan ku gëm ne wërsëg yépp ci loxoy yàlla rek la nekk ku gëm lool di ko dund ku xam ne nit lu mu am yàlla rek moo ko jox kooku du iñaane kenn dara ndax day xam ne lu nit am rek yàlla kooku nit lu nit am dana ko yéene dana ko bëggal lu mu bëggal boppam it dana ko bëggal moroomam ndax day xam ne bu ko bëggalut it dana ci jot waaye boo ko bëggalee da nga am tiyaabay bëggal gi nga ko bëggal kon nit boo gëmee ne wërsëg yëpp ci loxo suñu borom lay nekk te kenn ku ci ne dana jot ci wërsëgam dana la indil ak doylu waaye dana la indil ak cofeel dana tax nga ëmbal ñëpp cofeel nga ëmbal ñëpp ak mbokkoo suñu sëriñ bi loolu la bëggoon ci taalibe yépp moo tax mu daan wax taxaababu fillahi dil jalaali bila tanazuin wala idlaali na ngeen di bëggante rek te yàlla tax bëggante mooy ngëm yàlla mooy ñi gëm yàlla nga bëggal leen mbégte bëggal leen kóolute waaye bu dee iñaanante moom ci ak texee di rek la lay yóbbu kon ci gàttal loolu mooy wërsëg jeexit yooyu la am lan mooy barke ci gàttal buñ ko waxee ci arab dafay firi luy sax di continuer waaye dana firi yiw wu bari dana firi dund gu neex boo demee ci alxuraan baatu barke ñëw na ci fanweeri yoon ak ñeent ñëw na ci lu tolloog fanweeri aaya ak ñaar ñëw na ci ay wax yu bari léeg-léeg suñu borom baaraka lay jëfandikoo léeg-léeg mu jëfandikoo baarak naa léeg-léeg mu ne buurika léeg-léeg mu ne tabaaraka léeg-léeg mu ne barakaat léeg-léeg mu ne barakaatu léeg-léeg mu ne mubaarak léeg-léeg mu ne mubaaraka waaye bu ñu seetantale aaya yooyu yëpp dañu gis ne benn barke dafay wane yiw wu sax wuy continuer wala muy wane yiw wu bari wa awrasna alqawma alladina kaanu yustadafuuna mashaariqa al ardi wa magharibaha allati baarakna fiiha penku suuf si ak soow bi nga xam ne dañ koo barkeel
dañ ko barkeel mooy dañoo fexe ba aw yiw dafaa bari, lu baax dafaa bari. ñi dëkk ci penku ak ñi dëkk ci sow ñëpp fu ñu toll dañuy yëg aw yiw woo xam ne day sax ci ñoom. inna awwala baytin wudi'a linnaasi lallazii bi bakkata mubaarakan, mooy Màkka suñ borom da ko def mu nekk barab bu barkeel boo xam ne loo ko def dañ koy ful. kon loolu mooy barke. barke nag kenn du ko askanale ku dul yàlla. yàlla mooy kiy sax, yàlla mooy ki barile lu baax, yàlla mooy ki lay yokkal lu baax. moo tax melokaan yooyu yëpp moom rek moo ko yelloo, suñ borom rek mooy barkeel. bu ñu waxee barke nag ci ni ko sëñ Tuubaa jàngalee mooy lan? sëriñ bi dafay wax ne barke mooy yiw wu sax, loo xam ne mbir moo xam ne foo toll danga fay gis yiw woo xam ne dafaa sax. wala nga ne mooy yiw bu bari ba noppi di màgg di yokk, loo xam ne day yokk di màgg di continuer. wala nga ne mooy sax loo xam ne dafa boole ñaar yépp, loo xam ne day sax ba noppi di bari di màgg di continuer. kon barke bu ñu ko waxee ci gàttal mooy mbootum suñ borom la moo xam ne dañ koy seetlu ci ay mbir. yokkuteeg maanaa la ak yokkute la goo xam ne deesu ko làmbu daj ko, deesu ko xool gis ko, waaye nag foo dem rek danga fa fekk ay màndarga yu lay wan ne lii lu barkeel la. barke nag bu xasee di ñëw moom amut fu mu yem, amut fu mu yem, day yokku rek. lu yàlla di defal nit la, di ko def ci ay barab. yàlla barkeel na alxuraan, barkeel na kaaba gi, am na ay jamono yu mu barkeel comme weeru koor wi ñu nekk, am na ay barab yu mu barkeel. bokk na ci jamono yu mu barkeel mooy laylatul xadar. bokk na ci barab yu mu barkeel mooy li wër al masjidul aqsa, suufu Shaam. ñëw na ci alxuraan mu tolloog juróomi yoon yoo xam ne dafay wan ne suuf su barkeel la. mën nañoo jàpp ne fii ci suufu su Tuubaa si suuf su barkeel la masalan. kon barke mbir la moo xam ne day am ci ay jamono, day am ci ay barab, day am ci ay jëmm, day am ci mbiri diine, day am ci mbiri àdduna. léeg-léeg nga yàlla defal la ci sa mbirum àdduna loo xam ne fu ñu toll dañ cay yëg barke. waaw dañ cay yëg barke. mën naa nekk ci mbir yoo xam ne dañ koy làmb daj ko, mën naa nekk ci mbir yoo xam ne mbiri maanaa la, lu mel ne xam-xam yàlla mën na ko barkeel. kon barke boo ko bëggee xam danga naan mooy mbir la moo xam ne saa yu duggee ci lu néew da koy baril, saa yu duggee ci lu bari daf koy sakkanal, saa yu génnee ci mbir mu bari da ngay gis ne loola day néew, waaye saa yu génnee ci mbir mu néew daf koy jeexal tàkk. loolu mooy barke. moo tax Sëñ Tuubaa daan wax naan barke bu duggee ci lu néew da koy yokk, bu génnee ci lu bari da koy néewal. loolu wax na ko ay yooni yoon ci ay waxin yu baree bari. kon nit li nga yor saa yu la ci yàlla defalee barke day tax nga mën cee jëfandikoo say soxla, say yitte, say aajo ci effort bu gën a néew, ci coono bu gën a néew, waaye mu jural la ay résultat, ay njariñ yu gën a bari. barke foofu lay feeñ. maanaam mbir mi yàlla def barke saa yu ne da nga koy mën a jëfandikoo ci diir bu gàtt, ci anam gu gàtt, waaye mu mën lay jural njariñ wu dul jeex. kon barke foofu la ñuy xam ne am na relation ak wërsëg. wërsëg saa yoo ciy seetlu rek ne day mel ne luy gën a yokk, day mel ne luy gën a sax, xamal ne wërsëg boobu am na barke. wërsëg bi saa yooyu yéeg ne yemut ci yow rek, waaye lépp lu la wër ak képp ku taq ci yow ak képp ku ci mën a jariñu mi ngi ciy jariñu, jàppal ne wërsëg boobu am na barke. kon barke mbir la moo xam ne fu mu nekk rek day feeñ. barke du luy nëbbu, kenn mënu koo nëbbu, moom day mel ne keel rek, loo ko suul day feeñ. nit saa yoo xamee ne li mu yor am na barke day feeñ ci fu mu toog, barke bi dafay feeñ, fu mu jaar barke bi dafay feeñ, lu mu yor barke ba da cay feeñ. barke it fu ñu ko dindi loola it da cay feeñ. moo tax Sëñ Tuubaa daan wax naan barke mook sawara ñoo yam. sawara day tàkk boo ci jëlee dara, masalan boo fekkoon ay xal nga jël ci ñaari xal, boo ci jëlee loo ci jël lu mu néew
daf lay amal njariñ. nee na wërsëg nag moom jant yam jant day leeral adduna bi yépp waaye mënoo cee lakk dara, mënoo cee togg dara, mënoo cee taal dara. kon foofu wane na relation bi wërsëg am ak barke. barke mbir la moo xam ne day mel ne sawara. barke moom day taale daf lay day taal borom ba noppi ku ko jegee yëpp daf lay taalaale. moom dafa am taabaul ihraq. bu dee wërsëg nag jant la moom mën naa leeral kërëng-kërëng ji mën naa bari, coow li mën naa bari, waaye nag ki ko yor rek njariñ la ca moom lay yem. kon mën ngaa jàpp ne barke énergie la wala boog essence la wala crédit la boo xam ne saa yu duggee ci wërsëg njariñ la day gën a yaatu, kenn ku ci ne danga cee mën a gis sa bopp. waaye saa yu génnee ci wërsëg day mujj mel ne jant rek nga xam ne mën nay leeral li ci wetam nit ki fu mu toog nga xam ne kii borom wërsëg la, nga xam ne borom alal la, nga xam ne borom yi yëf la, waaye nag lim yor kenn mënu koo jariñoo wala njariñ la day tënku ñii rek ñoo koy mën a jariñoo wala moom rek sax moo koy mën a jariñoo. lii moo tax ngeen di gis borom alal ju ñuy coow te defut dara ñu naan borom barke la, fekk borom alal la, borom wërsëg la. fii ak lam yor ci boppam rek la yam, taalut kenn, dimbalewut kenn, yorut kenn, gàdduwut kenn, kooku lam yor du barke waaye wërsëg la. lam yor du barke waaye wërsëg la. Sëñ Tuubaa dafay wax ne benn dirham benn dërëm bu am barke moo junnee yam. léeg-léeg nga gis koo xam ne tuuti la yor ci alal waaye soxla sam jay mën a faj ki yor ay milliards bu ko mën a faj ci ay milliards. moo tax sëriñ bi ne ki yor benn dirham ba am barke moo ka yor junnee yam, waaye ki yor junni ba amul barke moo ki yorut dara yam. waxut moo ki yor dërëm bee yam de waaye dana moo ki yorut dara yam. dirhamun waaxidun fiihi albarakatu yasiru alfan wa alfun laysa fiihi albaraka yasiru adaman mahdan. kon wërsëg boo bëgg a xayma, alal yoo bëgg a xayma, xoola rek ndax na ma ngay yokk, ndax ma ngay amal njariñ nit ñi. saa yoo xam ne njariñ li mi ngi yaatu rek jàppal ne alal ji am na barke. lii moo tax sufiyanke yi nag daan gëstu ku bëgg a am barke fooy jaar. nit ku bëgg a am barke fan lay jaar. loolu wax nañ ci lu baree bari ci ay wax yi ñu wute. boo demee masalan ci silkul jawaahir bi Sëñ Tuubaa bind da nga gis mu tuddal loo ay sabab yu bari yoo xam ne nit mën na ci wute barke. tudd na ci ragal yàlla dana maye barke. bari loolu def istixfaar dana maye barke. koo xam ne saa yu xëyee di def istixfaar subaak ngoon dana maye barke. taqwaakum njàpp dana maye barke. loolu mu ngi ci silkul jawaahir. di julli mbooloo julli juróom yi nga koy fekkee ci mbooloo dana maye barke. fonk julli yoor dana maye barke. fonk saraxe dana maye barke. ñeme njaboot dana maye barke. rawatina nag ci bis yi ngëneel yi lu mel ne bisu tamxarit wala yu mel noonu. boo toogee ci jotaay nit ñëw nga yaatal ko dana maye barke. di jàng yenn saar yi lu mel ne Fatiha ak Lixlaas ak ayatul kursi yi ak suratul qaari'a, suratul qadr, suratul waaqi'a ak yar ak jur dana maye barke. yar ak jur xëy na moo tax mag ñi da nga naan gis seen kër yi saa yoo demee nag fu fekk gétt bari la sàbbaal suñu borom dana maye barke. am doom tudde ko Muhammad ba Ahmad dana maye barke. yii yëpp mi ngi ci silkul jawaahir. waaye am na lu ko gën a tënku nag loo xam ne danga koy fekk ci yeneen mbindam yi muy ay mbir yoo xam ne day maye barke. bokk na ca ragal yàlla ak jël say mbir yëpp bàyyee ko suñu borom. taqwallahi azza wa jal wa xusnu tawakkuli alayhi. sëriñ bi daf daan wax ne barke mi ngi juddoo ci ragal yàlla ak sax ci ay teggin. daf daan wax ne ku ragal yàlla taqoo ci teggin suñ borom dana la defal barke ci saahir wala ci baatin wala sax ci saahir ak baatin. kon ragal yàlla dana maye barke. loolu suñ borom moo ko wax ci alquran moo ne woon wala wanna ahlal qura amanu wattaqaw la fataxna alayhim barakatin min as-samaa'i wal ard. nit ñi buñ ragalee yàlla rek suñu borom da leen ubbil bunti barke ci asamaan ak ci suuf. barke bi asamaan nag mooy taw
barkeb suuf mooy gàncax gu bari, mooy meññan mu bari, jur gu bari, sécurité bu mat sëkk, loolu mooy barkeb suuf. ndax dañuy wax ne adduna bi ni ko yàlla bindee dafay mel ne asamaan day taxaw taxawaayu bàyyi, suuf taxaw taxawaayu ndey. léegi nag la cay juddoo ci ay njariñ loolu mooy barke bi, ndax gis ngeen asamaan mooy taw mooy suuxat, kon mooy taxaw taxawaayu bàyyi. kiy jur meññat yi ak di dundal jur gi mooy suuf si, kon mooy taxaw taxawaayu ndey. suñ borom nee na woon ku ma ragal ma génne la ci, ku ma ragal mooy kuy sax ci samay ndigal bàyyi samay tere loo bëgg ma defal la ko. wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxraja wa yarzuqhu min xaysu laa yaxtasib wa man yatawakkal ala llahi fa huwa xasb. Sëñ Tuubaa bi ñuy firi la aaya bii dafa wax ne ku ragal yàlla yàlla génne la ci. daan ne mi ngi mel ni ku xiif rek, mi ngi mel ni ku xiifoon di dox ba gis ñam wu neex man koo lekk, mu man koo lekk, waaye ragal yàlla gi tax ba tax mu bàyyi fa ñam ba, xam na ne yëfi jàmbur la tax mu bàyyi ko fa. waaye nee na bi muy ñibbi di dem ci yoon wi ba mu yàgg la taseeg kuy jaay waneen ñam, mu waxaaleeg moom. bi mu demee ba koy jënd di ko jox njëg gi, jaaykat ba ne ko déedéet jëlal, jox naa la ko ci xol bu sedd guyu. kon gis nga ne ragal yàlla gam ragaloon yàlla ba tax mu bàyyi ñam wi jëlu ko, ñamu jàmbur jëlu ko, moo tax bi mu ñëwee ba bëgg a jënd ci koo xam ne day jaay, ba mu ñëwee mu may ko ko. loolu bari na ay exemple yu ñu dal lool. léeg-léeg jamono naqari ci yow ba nga bëgg a saalit, ba nga bëgg a wax waxuut, wala nga bëgg a jëf jëfiin woo xam ne jëfuut, waaye sa ragal yàlla ak sa conscience yedd la ba tax nga dëpp, waaye da ngay daal di gis ne suñu borom daf lay ubbil beneen bunt boo xam ne mooy gën fuuf bunt bi nga xam ne ca nga naroon a jaar. Sëñ Tuubaa daan ne wa yarzuqhu min haysu laa yahtasib, kon mooy loolu, mooy jaaykat bi mu taseel mu jox ko loolu. maxraj bi li la ci génne nag mooy ragal yàlla gi. beneen barab mi ngi doon firi li yonente bi wax ne ittaqillaha haysu kunt. mu ne loolu ni ñu koy firee mooy da ngay dellu ci alquran moo waxoon ne man yattaqillaha yaj'al lahu maxraja. dane yàllaa ngi fépp, barab boo nekk xam-xamu yàlla àgg na fa, ak nguuram àgg na fa, kàttanam àgg na fa. léegi ragal ko rek, saxal ci def ay ndigal, boo ko defee lépp loo bëgg danga ko am. saxal ci di bàyyi ay tere, boo koy def lépp loo ragal dana la daw, lépp loo ragal dana la daw, dana la ko fegal. daane wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan mooy kii daa gis alali jàmbur ci barab bu wéet boo xam ne mën na koo jël te yàlla rek a koy xam, kenn du ko xam ku dul yàlla, waaye mu bàyyi ko fa mais ginnaaw yi fi jàmbur la du ma ko jël, naa fi bàyyi te yàlla tax. wa yarzuqhu min haysu laa yahtasib mooy mu bi mu fi bàyyee alal jooju dem di dox ba gis ba taseeg waa ju bari alal, waaye ku nay koo xam ne du leble, buy jaayanteeg yow ak di jëndanteeg yow yadan bi yadin rek lay nekk, da nga koy jox mu jox la. waaye nee na ba nga taseeg moom mu jël alal ju bari sott la ko, ne la jëlal ma jox la ko te yàlla tax. gis ne kii nga xam ne daawut joxe day mel ne kon yàllaa ko tàggat mu jox la tax mu jox la mooy ragal yàlla gi nga ragaloon yàlla, fekkoon alali jàmbur bàyyi ko fa te yàlla tax. daan ne kon xotti baax ci ragal yàlla rek lañ koy mën a amee. Sëñ Tuubaa ne xotti baax dëgg-dëgg mooy alal jam fa bàyyi te mënoon koo jël, waaye xotti baax bi mooy alal ju bari jii nga xam ne moom la ko yàlla dabatale. ñi ko doon wakkilu it dana indi wërsëg. Sëñ Tuubaa wax na ci lu bari bari, mata takun muttakilan alal ilah takun qawiyan wa yaxafka kullu laa. daana wax ne saa yoo toppee ndigal bàyyi tere suñu borom daan la teral, saa yoo doyloo yàlla yàlla daan la jox li nga bëgg lépp. wastaghni bil mawla wala tamallaqa lil faqri aw lil juu'i taxwil irtiqa wa in tawakkalta ala mawlaaka yarzuqka baghtatan fa xaawil daaka. saa yoo jëlee sa mbir yëpp teg ko ci loxol yàlla dana la jox wërsëg. kon na nga taqoo ak wakiilu. isaa fa watta amran lil wara fa sa tulaaqi nadaman wa darara. say mbir nag saa yoo ko ajoo ci nit ñi dañ lay lor rek, ndax ñoom mënuñoo jariñ seen bopp sax bay jariñ kenn. ñaareel bi ci li ñuy sàkkoo barke mooy saraxe ak ci di dépenser sa alal te yàlla tax.
suñ borom moo ne wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifu wa huwa xayru raziqin. alal jii ngeen yor lu ngeen ci dépensé te yàlla tax suñ borom dana leen ko wutalal. wutal gi nag mën naa nekk ci àdduna mën naa nekk ci àlaxira. yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci benn xadis boo xam ne Abu Hurayra nettali na ko dafay wax ne nit saa yu xëyee ñaari malaayika danañ ko dar. nit saa yu xëyee ñaari malaayika danañ ko dar wàcc jóge ca kaw asamaan si kenn ci naan ko joxeel ci li nga yor ma ñaanal la yàlla jox la lu dul jeex. allahumma aati munfiqan xalafan. waaye boo joxewut ci li nga yor ma ñaanal la suñu borom sànq li nga yor. wa aati mumsikan talafan. am na beneen xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax naan suñ borom dafay wax ne anfiq unfiq alayk. joxe li nga yor ma joxaat la leneen. moo tax suñ Tuubaa di wax naan képp ku ñëw ci yow te bëgg dara loo mën ci dimbale ko te yàlla tax bu fekkee am nga ko. waaye bul denc alal ngir ëllëg mukk ndax suñ borom moo la joxoon alal jooju te saa yoo baree loo koy dépensé rek mu jox la lu ko wuutu. wa kullu man waafaaka littidaa'i fasbub alayhi mataral ataa'i in kunta daa ginan wala taxtakir maalan ila gadin li xawfi darar. bul denc alal mukk di ko denc ëllëg ngir ragal ñàkk. li annahu subhanahu wa taala huwa allasi ataaka daaka almaala fa xaytuma aksarta fihi talafa li wajhihi ataaka jallal xalafa. lii nag boo koy bàyyi xel day tax nga wóolu suñu borom, day tax nga rafet njort ci moom, day tax nga doylu, day taxit lim la jox wërsëgalal loo ko da nga koy dépensé ci aw yoonam. day tax sa ngëm-ngëm day gën a fés ci sa diggante ak sa borom, day gën a dëgg. dana taxit suñu borom musal la ci seytaane, ndax ash-shaytaanu ya'idukumul faqr wa ya'murukum bil fahshaa wallaahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadlan wallaahu waasi'un aliim. kon muñ gi ngay muñ di joxe sa alal te yàlla tax, loolu daraja la ju kawe ju wane ak ngëm yàlla, waaye it du la mën a ngir barke la. dafa yàgg ci ne sax Sëñ Tuubaa am na ci barab boo xam ne day wax naan wala yunfiqu mimma razaqahu llaahu illa muhsin. kii dépensé alalam te yàlla tax kooku day àgg ci darajatul ihsaan, maanaam ak sellalam ak relation bi diggante ak suñu borom day àgg fu kawe. am na benn xadis bis yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ñëw ci Bilaal ne ko loo yor nii, mu ne ko ah lii de yow laa ko fii denc la yaag sa gan yi. yonent bi ne ko déedéet mukk, anfiq yaa Bilaal, na lépp joxe lépp. wala taxsha min dil arshi iqlaalan, bul yàlla ñàkku dara, loo joxe rek mu jox la la ko wut. mu tax ci histoire avant l'islam sax ba léegi da ngay seetlu ne saa yu ne ñi dàq joxe ñooy ëpp barke, ñooy ëpp ay am imaam Qurtubi dafay wax ne di téye alal ak di nay ak di ŋàppaar ñaaw njort la. day mel ne ku koy def yaa ngi ñaaw njort suñu borom, ndax suñu borom moo bind aadama, bindu suuf si tàggatal ko doomu aadama. saa yu joxe rek, saa yu dépensé ci li ñu yor rek suñu borom di ko gën a tëbb ay mayam. Sëñ Tuubaa dafa daan wax ne nit bu ko yàlla mayee wërsëg wu bari mu jaamu ci yàlla dimbale ci keneen, na xam ne wërsëg wi fii ribhuhu aynul baraka, na xam ne wërsëgam fii bénéfice ba cay juddoo mooy jëmmi barke. daan ne barke bu duggee ci lu tuuti da koy bari, bu duggee ci lu bari daf koy sakkanal. daan ne loolu yaa ngi koy fekk ci alquran fa yàlla di waxe ne ka sajaratin tayyibatin asluha thabitun wa far'uha fi samaa tuuti ukulaha kulla hiinin bismi rabbiha. daan ne bénéfice bi mooy kamasali habbatin anbatat sab'a sanaabila fi kulli sunbulatin mi'atu habba. daan ne bu la yàlla mayee wërsëg nag nga def ci laneen lu bokkut ak li mu bëgg, wala nga dem di ko moyee, xamal ni kii nay gii mu nay dëgg-dëgg mooy ak miskin, mooy ak torox. daan ne loolu yaa ngi fekk ci alquran fa suñu borom di waxee naan ka sarabin bi qi'atin yaxsibuhu dham'aanu ma'an hatta iza ja'ahu lam yajidhu shay'an. naan ñàkk am bénéfice yaa ngi koy fekk ca fa yàlla di wax naan
fa sa yunfiquunaha summa takunu alayhim hasra. am na ñoo xam ne dañuy dépensé ba pare jële ca toroxtaange jële ca perte bokk na ci li ñuy wutee wërsëg it mooy ay teggin. sëñ bi wax na ko ci barab yu bari damay tënk rek fi mu gën a leere mooy dafa doon wax ne barke bu duggee ci lu néew daf koy bari buñ ko génnee ci lu bari dafay néew. daal ne teggin bu duggee ci lu ñaaw da koy rafetal da koy taaral buñ ko génnee ci lu rafet da koy ñaawal. teg ci ne barke am néeg la boo xam ne boo ko bëggee kër la boo xam ne boo ci bëggee du dugg bunt ba mooy ay teggin. kon boo amee ay teggin rek mën ngaa séntu ne da nga am barke. daal ne nag kër nag wala am néeg mënoo caa dugg te jaaroo ca bunt ba ndax suñ borom moo ne watul buyuuta min abwaabiha. Sëñ Tuubaa waxaat ne adduna ñaar rek a fi ne teggin ak barke. daal ne booy wut na nga njëkk a wut ay teggin ndax barke mënoo koo am te mooy teggin. kon ay teggin ak yar defar sa jikko bokk na ci lay may barke. daana wax ne comme niñ ko waxee woon léegi barke day juddoo ci ragal yàlla ak i teggin. bokk na ci liy indi barke it mooy xidma di liggéeyal nit ñi te yàlla tax rawatina liggéeyal sa sëriñ. loolu nag suñu sëriñ bi moo ko waxal boppam ci benn bayit woo xam ne moo ko wax firi ko. bayit bi mooy lan barakatun bi nayli xayri ni'ma tumsil muridina ana al xidma. sëñ bi daal ne loolu boo ko bëggee dégg dama la koy tënkal. baraka buñ ko doon tënk nee na boo jëlee baa gi mooy bay'ul fuduli zahiran wa batinan mooy da ngay bàyyi ay caaxaan da ngay jaay ay caaxaan ci zahir ak baatin. ñu ne ko jaay ay caaxaan ci zahir mooy lan mooy mu ne da ngay fexe ba say cër du yëngu ci lu amul njariñ. nii la ñuy sàkkoo barke ni ñuy sàkkoo barke lay wax da ngay bàyyi ay caaxaan ci zahir mooy da ngay fexe ba say cër du yëngu ci lu amul njariñ. ni ngay jaayee ay caaxaan nag ci baatin mooy da ngay fexe ba doo xalaat lu baaxut. nii la ñuy wute barke doo xalaat lu baaxut loolu mooy baagi. raagi mu ne da ngay yëkkati sa yitte da ngay jawar rek ci sa borom bañ a gestu lenn lu dul yàlla loolu mooy raagi. kaaf gi mooy baraka kaaf gi mooy fu lu baax nekk da nga koy wuti di ko yéene di ko wax di ko jëf. kasbul xuyuuri niyatan wa qawlan wa fi'lan. taagi barakatu taagi mooy saxoog tuub moo xam li nga xam ne def nga ko ci ay bàkkaar nga koy tuub li nga xamul nga xam ne yàlla xam na ko te booy tuubit nga fas ci sa xol ne suñ borom boo ko jëfaloon lu toll ne asamaan ak suufit di indi defoo asaka yi lim la xéewale ndax maa qadarullaha xaqa qadrihi. mu des haagi mu ne haagi mooy hadiya ñemee joxe addiya nag ku bëgg barke da ngay ñemee joxe ku bëgg barke da ngay ñemee ñuqi. sëñ bi daal ne ci addiya ci la ñuy defaroo te defaru moo lay dugal àjjana. sëñ Tuubaa teg ci ne wa fuhima min haasal maana ci lii la ñuy xame ne barke kenn du ko able. wërsëg moom mënees na ko able alal mënees na ko able waaye barke kenn du ko able. al barakatu laa tuutaa bil ihaara wala bil hiba barke kenn du ko maye. wala du naalu bi sariqa barkeb jàmbur kenn du ci dund mënoo koo sàcc. innama tunaalu bi saman moom day jaay njëg moo ko fiy jële. njëg gi nag mooy lan mooy yii ñu la wax wamtisaalul murid amra shayqihi bi mulazamatihi hadihi al ashyaa mooy murid bi saa yu topp ab sëriñam di saxoo juróom yii ñu la wax. nee na kon juróom yii mooy coonab xidma bi. barakatun bi nayli xayri ni'ma tunsil muridina ana al xidma. saa yoo amee barke coono ba nga daan daj da nga koy fàtte coono bi nag mooy yii mu la tëralal nii yii nga xam ne moom nga war a def. daane coono bi boo ko fàttee bi rahmatin minhu wa ridwanin wa jannatin lahum fiha naimun muqim xaalidina fiha abada. ci gàttal loolu mooy barke. sëriñ bi nag yàlla mayet na ko lool mayet na ko barke lool. booy dem ci minanul baaxil xadim sëñ Basiiru bu lay nett li ni sëñ bi daan yare nee na daf daan def comme daan yar dañuy seetlu ci moom barke boobu ndax xidma bi mu leen daan yare moo daan tax. nee na moo tax sëñ bi ñu bari jaruñu nañ ci ñoom jariñ nañ ci moom ñi jariñu ci moom kenn mënu ko takk. da nga daan gis koo xam ne bu ñëwee bu ko yaree ba mu dellu ci ak njabootam
dellu ci fameem dellu ci dëkkam ñu bari dañuy mën a jariñu ci moom. kenn ku ci ne boo ñëwee lu toll ne la nga tànq ci sëñ bi rek lu toll noonu ngay jariñoo. sëñ Basiiru ne sëñ bi mosuñoo seetlu comme seexal mu dellu ci ay mbokkam lu may gannaaw buñ jaxasoo moom dañoo gis ne ni muy doxale léegi ak comportement bi mu yor ak ni mu mokkee ak ni mu dëggoo daal ak ni muy saxee rek ci lu ko amal njariñ loo xam ne daf leen di wat ne kii fa mu jógee daraa nga fa kii fa mu jógee ka ko yar ku am barke la. nee na loolu taxoon na sax ba ñu baax ñépp daan njëkkante di ñëw ci sëriñ bi ngir tànk ci barkeem boobu moo tax délégation yi mujjoon bari lool ay boroomi xam-xam di ñëw ay sëriñ daara di ñëw ay jàngalekat di ñëw da nga daan gis sax ñoo xam ne ay kilifa yi diine lañu woon wala kilifa yi àdduna di ñëw waaye ku ñëw boo ñëwee da ngay tànk ba la yàlla soob nga jël ko ci moom comme ko amoon barke la. alal ci la ñuy mujjee mooy lan alal bu ñu ko waxee mooy lépp lu nit di denc bu njëkk arab yi dañ ko daan tuddee giléem bu ñu amee giléem lañ naan lii mooy sama alal ndax ñoom loolu la ñu ëppoon la ñuy yor waaye ci charia bari na ay définition yi ñëw ay xamle waaye ci gàttal jàppal ñeent yi ma lay waaj a wax mënut a ñàkk ci alal bu amul rek ci lislaam duñ ko tuddee alal bi ñu njëkk mooy al milkiya lépp loo xam ne mën nga koo moom man koo moomal kaneen alal la waaye loo xam ne mënoo koo moomal kaneen kenn du ko tuddee alal ci lislaam benn nga ñaareel bi loo xam ne lislaam may na la nga jariñoo ko alal la lépp loo xam ne mënoo koo jariñoo ci masabu imam Malik kenn du ko tuddee alal kon maanaam moom mën a jariñoo loolu la ñuy wax alal loo xam ne kenn mënu koo jariñoo lu mel ni medd du alal xëy na nag boo ko lekkoon mën naa dugg mën naa nekk wërsëg waaye du alal ñam wuñ tookee du alal boo ko lekkoon nag bu la gaañut mën naa nekk sa wërsëg bu reesee loo xam ne baaxoo wuñ koo jariñoo du alal lu mel ne benn fepp ceeb wala yu mel noonu loolu kenn du ko tuddee alal loo xam ne boo ko jariñoo ko dafa araam lu mel ne sàngara lu mel ne wala lu mel ne ab dawkat wala lu mel ne medd wala lu mel ne mbaam xuux loolu ci masab bi kenn sañu koo moom moo tax kenn du ko jàppe alal kon ñaara ngoo nay luñ mën a moom nay luñ mën a jariñoo te lislaam may ñu jariñoo ko ñetteel bi mooy na am xayma na am valeur loo xam ne boo ko yóbbu woon ca marché ba dana mën a am prix daañ la ci mën a fay lii jënde ko lii ci yow baa ñu mën la ko jaay baa nga mën koo jaayee lii loo xam ne ku la ko réeralal dana def damaan dana la ko garanté loolu boo amul rek kenn du ko tuddee alal ci gàttal loolu mooy alal nag am na valeur lool ci lislaam ndax suñ borom tudde na ko xayr nee na lu baax la kutiba alaykum wa isa xadara ahadakum mawt in taraka xayran foofu alal la ci jublu nee na mooy taarub adduna almaal wal banuuna zinatul xayaati dunya jaamu yàlla yu baree bari suñu borom da ko tënk ci alal boo amut alal doo ko mën a def lu mel ne saraxe boo amut alal du la yomb aj boo amut alal du la yomb kon loolu day wane ne alal lu am solo la booy xool alxuraan tudd na baatub alal lu mat juróom-ñett fukki yoon ak juróom loolu kon day wane ne lu am maanaa la waaye léeg-léeg da koy ŋàññ léeg-léeg mu koy tagg dañ naan fi nga koy ŋàññee nag mooy fi nga xamee ne nit da koy yor jëfandikoo ko ci ni ko yàlla sant fi mu koy foofu la koy taggee fi mu koy ŋàññee mooy fi nga xam ne nit da koo yor di ci beew baa mu koy sànq baa mu koy jëfandikoo fi ko borom bi santaanewut alal moomu nag dafa am nuñ ko war a yore nuñ ko war a saytoo foofu la ñuy mujjee loolu waxi sëriñ bi la Sëriñ Tuubaa dafa wax ne alal moom benn mu yóbbale lii baa mu yóbbale lee alal benn mu wëlbati la jëmale ci yàlla baa mu wëlbati la jëmale ci ku dul yàlla nee na alal ji lay jëme ci yàlla mooy alal ji nga xam ne danga koo am saraxe ci baa nga joxe ci àddiya baa nga may ci nit te yàlla tax alal jooju dalaa jëme ci yàlla baa nga jariñoo ko ci topp yàlla baa nga dépensé ko ci fu yàlla gërëm nee na alal jooju alal la joo xam ne day wëlbati sa xol jëme ko ci yàlla nee na alal ji nga xam ne nag day wëlbati sa xol jëme ko ci ku dul yàlla mooy alal ji nga xam ne danga caa mooy yàlla mi nga xam ne moom la ko jox
maa asa bihi saaxibuhu rabbahu razaq te moo ne yàlla de yeyowu ko, yàlla mi la jox de yeyoo na ñu sant ko ci alal ji def ko fam ko santaane woon wa raziqul amir bi an yushkara bi. kon wax ji dañ ciy dégg ne alal ngànnaay la wala boo paaka la boo xam ne day am ñaari ñaw ko paaka ñaari boor la, mën naa jariñ nit ki ci bu ko jëfandikoo, bu ko utiliser, bu ko joxee fonction bi baax dëgg-dëgg fi ko lislaam teg, waaye mën na koo lor. kon moo tax borom xam-xam yi naan alal ni'ma la wa niqma, xéewal la ci ki xam ni mu koy jëfandikoo, waaye musiba la alkane la ci ki nga xam ne xamut ni mu koy jëfandikoo. dañ naan alal dafa mel ni jaan, ku xam niñ koy luggee boo ko yoree mën na laa amal njariñ, waaye ki xamul niñ koy luggee xamoo fa tooke yooyu jógee boo ko yoree mën na laa lor. ñoom dañuy wax ne alal am na ay intérêt yi àdduna, am ay intérêt yi diine. intérêt yi àdduna yi moom ñëpp xam nañ ko, xam nañ ne tey loo bëgg rek alal moo ko mën a def, waaye intérêt yi diine yi ñetti façon la. li ngay jariñoo ci sa bopp ci jaamu yàlla wala nga koy dimbali ko ci jaamu yàlla. ci jaamu yàlla mooy lu mel ne li ngay aje wala li ngay jihaatee, loolu lépp alal moo ko mën. masalan ndog yi ñu fi defar fii ci jumaay Tuubaa ji la nga cee participer loolu looy jaamu yàlla la, looy dimbali ko ci ak jaamu yàlla la. li ngay dimbali ko wala la ngay joxe azaka looy dimbali ko la ci ak jaamu yàlla, wala la ngay saraxe wala la ngay bu Tuubaa ci kanam laajte social la ngay joxe loolu looy dimbali ko ci ak jaamu yàlla. li ngay dëgërloo tamit ngir mën a am kàttan pour jaamu yàlla, lu mel ne li ngay lekk, li ngay naan, li ngay sol, la ngay denc soxna ak la mënta ñàkk sa dund, loolu day dugg ci jaamu yàlla. loolu mooy kon li jëm ci sa bopp nga xam ne boo ko defee tiyaaba ji daf lay xaar ci sa bàmmeel. ñaareel bi mooy li ngay jëmale ci nit ñi, moom ñeenti xaaj la. ba ci jiitu mooy asaka ak sarax. ñuy nuyuwaale bu baax suñu mbokki yi nga xam ne ñooy saytu wàll googu te teew ci jotaay bi muy waa kër asaka yi. asaka ji loolu looy jëmale ci nit ñi la àq la joo xam ne suñu borom moo ko moom, waaye nag moo la joxañ ab joxañ ne la joxal ma ko ñii. li ngay jëmale ci mbañ gàcca muruwaa mbañum rus mooy li ngay gàddalee say gan, li ngay joxe addee, li ngay dimbalee nit, loolu njariñul diine la ndax dana la fàggul ay xarit, dana la fàggul ay mbokk, dana tax it nga am jukkoy tab. ñetteel bi mooy li ngay fekke sab der, xëy na ki ñëw di la tàgg wala ki nga xam ne boo ko joxut mu xas la nga koy jox. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ne li ngay fekke sab der, li ngay protéger sab der dañ la ciy bindal tiyaabay sarax. ñeenteel bi mooy li ngay fay ku la liggéeyal, ndax li ngay fay sab chauffeur, li ngay fay sab mbindaan, li ngay fay sab surga, ndax loolu boo ko defutoon da nga dépensé ci sa waxtu lu baree bari loo xam ne xaj na ci ak jaamu yàlla. ak li ngay jox nit wala li ngay def ci barab te yàlla tax di ngay participer ci jàkka yi, ci hôpitaux yi, ci ndogu yi, ci yeneen ak yeneen. kon loolu ay njariñ la, waaye nag am na ay lor. ndax dañ naan alal ki ko yor lu ci baree bari daf koy yóbbu ci ak mooy yàlla, ndax lu mu bëgg rek da koy yóbbu benn ngoog. ñaareelu lor bi mooy dana tax nga gën a mën a xéewu ci yu dagan yi, maanaam ak noos daf lay yomb. te ko ak noos yomb bu yàggee nga dugg ci yulanti, ndax loo baaxoo am loo tax ma am boo ko amul rek noo ko amee rek da ngay mujj noo ko amee rek daanaka ci bul faale ci ngay dox, noo ko amee rek baax na. loolu kon lor la. ñetteel bi mooy li nga xam ne nag kenn mënu cee mucc, mooy alal ji lu mu gën a bari ngay gën a di la yëf ci di la gën a yitteel. waaw te loolu day tax sikru laa doo ko mënati. foo toll yaa ngi gëstu noonu laay def ba mu yokk, kii may liggéeyal nan laay def ba du ma war, marchandise mii nan laa koy jële fii indi ko fii. sa xel toujours ci luy yokk alal ji ak lu koy protéger ak lu lay yokk bénéfice ak noo koy sàmme ba doo ko ñàkk, ci yooyu rek ngay nekk. loolu daf lay indil sa diggante ak sa borom daanaka doo ko talati. loolu nag boo ci tegee stress bi mu lay yokk, ragal gi mu lay yokk, njàqare yi mu lay indil, fotol yaa ngi xalaat ndax kii iñaane na ma wala iñaanewu ma, jafe-jafe yi mu lay indil yooyu yëpp ay jafe-jafe la. moo tax bu ngeen demee ci tasawuf ñu naan la ñuy wax naan alkafaaf moo gën. kafaaf mooy nga fexe ba am lu la doy daal, waaye nag doo am xaalis trop ba mu lay indil lor yi. dañuy wax naan alganiyu shaakir moo gën alfaqiru saabir, donte ak wuute am na ci. ki nga xam ne dafa yàlla da koo may alal ju bari, waaye moom lam soxla rek la cay jël, la ca des lépp da koy defaat ci bunti
bunt yi yàlla digle kooku dañ naan moo gën ki nga xam ne amut di ko muñ. am na ñu wax loolu am na ñu ne waaye nag bu fekkee da ngaa am alal waaye yow noos rek nga ciy def da nga ciy faj sa soxla waaye nag da nga ciy jël di ci noos doo ci faj soxla si jàmbur boobaa dañ naan alfaqiru saabir moo la gën ki nga xam ne amut waaye ni nga koy muñ moo la gën foofu. loolu moo tax Sëriñ Tuubaa boo demee ca masaalik mi wax naan sumal kafaafu haahuna afdalu min faqrin wa min ghinan li daf'i maa yahin ndax boo nekkee ci xaalatul kafaaf nga xam ne li la doy rek nga am mooy musiba yañ waxoon ci kii am alal li koy dal du la mën a dal waaye ki ñàkk it coono yi ñu am yow du la dal. wa saaxibul ghina in yakun shakur yafuq ala zi faqatin kaana sabur ki ñàkk bu dee sant yàlla mooy buy jël soxlaam rek la jëles lépp mu ko dépensé ci yoonu yàlla kooku moo gën ki amut ba noppi di ko muñ. yooyu yëpp nag balaa am da ngay nit balaa mën a dépensé ci alalam day gëm ne li ko yàlla jox dëgg koo dénk ndénkaan la loolu feeñ na ca ndénkaan bi sàmm lawbe ba Sëriñ Tuubaa xamal ne ko ne di ñëw ci sa loxo lépp ci loxoy jàmbur la jóge nit balaa mën a dépensé alalim daa war a gëm ne it alal ji nekk ci loxoom dafa war a circuler wurta taxaw ndax li Alxuraan wax li kay laa yakuna duulatan baynal aghniyaa minkum loolu bokk na ci li tax ñu gën a yoonal azaka ndax azaka day tax alal ji nga yor day circuler li nga yor du yem ci benn barab rek waaye day maanaam ñi koy mën a jariñoo day mën a yaatu dana ci mën a am ñoo xam ne dañ ci mën a taxawal ay entreprise dana ci mën a am ñoo xam ne dañ ci mën a dund loolu mooy waral social yeeg yëpp Sëriñ Tuubaa daan wax naan dajale bu mu la tax a jug mukk daal li ngay dajale saa yu ne ñi lay say ndono rek nga ko fi bàyyi laa taxtarir bi xutaamin anta tatrukuhu lil waarisiina ka ixwaanin wa wildaani yawmal qiyaam dara du la fa mën a jariñ lu may sa jëf ji nga jiitaloon rek alal ji nga dépensé woon te yàlla tax nekk ci àdduna dajale alal rek bu mu la tax a jóg waaye sa alal bu ko téye mukk boo ci jëlee sa soxla ba noppi dundal ci sa njaboot li ci des lépp na nga ko dépensé waaye daana wax naan ku la diis ay yitteem boo ko mënee dimbale defal sa kemtulaay kàttan pour dimbale boo ko mën a dimbale tegtal ko wan ko yóbbu ko ci koo ko mën a dimbale daana wax naan xam-xam bu am njariñ ak joxe ab jullit waru cee tàyyi nee na ku ñëw ji la diis soxlaam boo ko mënee dimbale ko boo ko mënut na nga koy yabal ci ku ko mën a dimbale alal nag comme noonu lañ koy saytoo da nga koy fàggu boo noppee da nga koy joxe loolu mooy murid gi bu loolu amul rek daf ñuy indi ci ak toroxtaange daf ñuy indi ci alkade ndax gis ngeen bayit woowu mu daan wax naan moom la doon déeyaaleeg boromam ahaddali jannaati adnin tajri min taxtiha al anhuru maahil xajri sëñ bi nee na damaa toog ba mu yàgg ma jaaxle lool ndax damaa gis daal jékki-jékki gis ne njaboot gi alal ji bari na lool waaye nag gis naa ñu koy sànk fu ne gis naa ñuy yëkkati ay tabax yu du jeex ci ay jamonoom la doon wax moom Sëñ Tuubaa gis naa matériel bu riche bu ñu gis rek jënd ba noppi di xëccoo rek di concurrence rek nee na sax àgg na ci lampe sondeel yi ñenn ñi seenu mbewte àggoon na ci dañ daan jël gëtt di ko ci def au lieu que ñu def ci diw waaye gëtt lañ ci daan def sëñ bi nee na loolu naqari ma lool ndax gis naa ne ñi ngi am wërsëg waaye ñu ngi koy sàgg nee na bi ma laajee suñu borom ne ma yow a de yaa ko def de yaa bind lu tax ma def lii ndax yaa ne aadda lii suñu borom préparé na ma waajal na ma nekk àjjana sëñ bi nee na ma jaaxle ci lool waaye damaa jug ca sensé ngir far li ma bind suñ Tuubaa nee na suñu borom ne ma boo ko faree de dootuma leen joxati dara boo ko faree dootuma leen jox dara boo ko bàyyee nii dama leen di dolli rek te boobaa dañuy gën a beew sëñ bi nee na ma jaaxle lool suñ borom nee na waaye suñ borom xamal ne ma ne léegi nag yaay xool nooy def waaye nee na fi ma jëlee xalima gi ak daaji rek fi may laalee baat bi mu daal di soppi ko laam gi nekk noonu maanaam nuun gi nekkoon nuun gi nekk nuun gi ahaddani la woon nuun gi soppali ko daal di nekk laam mi ahaddali waajalal na ma suñ borom daal ne ko waa kay nii la ginnaaw waajalal na ma nga wax nag day waxoo waajal na ma ma nekk àjjana moom boo ko waxee dañuy deew ndax dama lay jox rek damay sotti rek muy ñëw bu nee waajalal na ma nag léegi kon danaa leen jox loo xam ne
duñu jug di wuti fenn dara. du ma leen jox lu bari ba ñuy bew waaye du ma leen toroxal ba ñuy ñàkk. kon alal saa yoo ko yoree rek te jëfandikoo woo ko ci wàllu googu mbewte googu la lay indi. kon fi ñu tënke mooy gis ngeen ne kon wërsëg ak barke ak alal ay mbir la yoo xam ne war nañ ko di ko jàngat. wërsëg ni ko Sëriñ Tuubaa jàngate am na lu jëm ci wàllu pas-pas am na lu jëm ci wàllu ruux waaye yooyu yëpp nag bu ñu ko bàyyee xel bu baax dana mën a defar suñu nekkin ak suñu dundin. wërsëg dëgg-dëgg bala ngaa xam mooy lan il faut ngay teewlu ay dawaabit qiimiya lu jëm ci wàllu jukko ci suñu comportement mënut a ñàkk ñu defaraat ko ci suñu diggante ak suñu borom waaye suñu diggante ak nit ñi nga xam ne ñoom lañ ñu jàpp ne suñu wërsëg ci seen loxo lay jaar ndax loolu moo ñuy mën a indil ak diggu doomu loolu moo ñuy mën a indil ak équilibre. barke ni ko Sëriñ Tuubaa jàngalee moom it dafa am lu koy sabab dafa am nu ñu ko mën a xàmmee dafa am ay dimension dafa am nu ñu ko mën a théorie dafa am nu ñu ko mën a analyser. alal ak barke ak wërsëg yépp bu ñu ko boolee moom it dañuy gis ne lépp Sëriñ Tuubaa jàngale na ko ci jàngale nu leer. kon alal joo gis moo xam muy lu leew wala muy araam wërsëg la. wërsëg na ba alal nag moo gën a xat wërsëg ndax alal bu ñu koy wax mooy day leew rek. barke kon mën naa am ci alal mën naa am ci wërsëg saa yu ci barke amee da ngay gis ne alal ji day gën a yokk wërsëg bi day gën a yokk day gën a am njariñ day gën a taaru saa yu ci barke jugee da ngay gis ne day gën a manqué. wa billahi tawfiq. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. waaleykum salaam wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. macha allah jërëjëf Oustaz Sëñ Abdou Khadir Bousso ci bind yooyu ñu jàpp tey ci diggante wërsëg ak barke ak alal te bi ñu bi waxoon nañ ne lim ñu nar a wax mooy njàngaleem sëriñ bi comme lim ñu wax ci wërsëg te mu andil nu ko ci ni ko alquran jàppee te muy loo xam ne moo xam lu dagal la moo xam lu dagalul la lañ koy jàppee wërsëg. bind bi ñuy jàpp foofu mooy gisees na ba tàyyi wala dees na wax ba tàyyi diw borom wërsëg la dëgg la borom wërsëg la ndax ma ngay jëfandikoo alal wala dara waaye nag nañu def ndànk tuuti balaa ñu ko ñee ca wërsëg woowu muy jëfandikoo ndax nekkul ne nit ka lépp lu mu jëfandikoo rek lu wërsëgam la comme wërsëgam la rek mën naa am mbaax na déedéet. kon Sëñ Abdou Khadir leer lal nañu ne nit léeg-léeg mu jëfandikoo wërsëg te fekk wërsëg woowa du lu baax. ñaareel bi itam mooy ni mu ko waxee nga xam ne dëgg-dëgg njàngaleem sëriñ bi foofu lay feeñee mooy sëriñ bi dafa jàngale wërsëg ci ne ñaar la dafa am lu ñuy laal ak loo xam ne duñ ko laal. sëriñ bi nag ci lim ñu gën a soññ mooy wërsëg wi nga xam ne deesu ko laal te mooy wërsëgu ragal yàlla wërsëgu sàkku xam-xam ba am ko wërsëgu bëgg lu baax wërsëgu dundal sak ruux ndax wërsëgu alal ju ñuy laal yaram lay dundal wala ab entourage waaye léegi liy dundal ruux dëgg-dëgg nag wërsëg woowu moo mat a sàkk. mu wax barke mooy day mel ne moo ëpp solo ci ñaar yi ñu doon waxtaanee mooy loo xam ne nit ki su ko amee lam fekk mu yor ko barke ba da koy gën a sax da koy gën a baril su fekkee lu néew la su baree mu gën ko mu yokk ko ba mu gën a bari su néewee mu yokk ko su fekkee lu baaxul loolu na mu baaxal ko te sax kon day mel ne dëgg-dëgg murit barke la war a sàkk waaye du alal waaye du wërsëg ndax barke mooy topp nit ki ba yowmal xiyaam ndax dëgg-dëgg li ñu fi andi comme ni ko sëñ Abdou Khadir waxee mooy wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun kon day mel ne barke moo ñu ko mën a may mooy jaamu yàlla gu teey te suñu génnee àdduna itam barke boobu mën ñoo topp ba yowmal xiyaam ngir ne suñu wërsëg sàkko woon nañ ko war a sàkkoo mooy sàkku nañ ko ci lu lew jëfandikoo ko fu dagan joxe nañ ci suñu alal itam sàkku nañ ko war a sàkkoo jëfandikoo wuñu alal duñu war a jëfandikoo lekk ñu lu ñu moomut loolu dëgg-dëgg mooy barke te loolu la ñu Sëriñ Tuubaa sàkkuloo kon li ñu jàngatee ci bis bi rek mooy dañ jàpp ne murid yi bu ñu fi jógee bu ñu dégloo Sëriñ Abdou Khadir li ñu Sëriñ Tuubaa di wëtloo ci àdduna mooy barke mooy wut alal di ca jaamu suñu borom di ko bokk ak nit ñi bañ caa bew bañ caa yëg sa bopp bañ caa fàtte suñu borom mi la ko jox ndax wax na ne
suñu borom lu mu la jox da koy jëlee ci sa morom li muy wax dénkaane sëriñ bi ci Samba Laobé. kon dañuy daaneel foofu suñu kàddu di sant bu baax ñi nga xam ne ñoom ñoo doon jàllale jotaay yi ba jotaay bi ba nit ñi mën koo topp feneen tàmbale ko ci waa Moukhaddamatoul Khidma TV gi nga xam ñu nekk ci jumaa ji, Lamp Fall TV ak Alxadimiya ak Jant bi FM ak Ceeñeer FM ak Timis FM Timis TV. kon ñu joxe daje suba insha allah ñu war a waxtaanee al i'laam wa dawruhu fi xidmati al muridiya ñu ci ànd ak sëñ Cheikh Fatma Mbacke moom Cheikh Mouhamadou Moustapha Bachir. ñuy ñaan suñu borom defal nu dégg ak topp nangul nu suñuy góorgóorlu te faral nu suñuy rëcci wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu. assalaamu aleykum kayfa alxaal Cheikh xeer tayyibin. مع الأسف ما في يعني تجدون شيئا مع المحلية؟ لا لم لا